asalaamaaleykum Amady Diallo Wakam mercredi 19 mars 2025 si panel info xibaar numéro 1 numéro 2 numéro 3 kon ñu ñëw ak yéen rek si chronique bi ñu leen di defal bët bu set si waxtu wi di solution ànd ak nguuru Jomaay ak Sonko liggéey Sénégal kon tey actualité bi xam ngeen ne mooy mbiru élèves yi nga xamante ni ñuy war a dem examen yàggatul dara te ñu war see xañ lu mat ay junni seen examen wala seen avancement wala ñu mën leen a jëlee sa si école bi ndax ñàkk ay këyit ak it dafa am phénomène bu am këyit tu juddu yi nga xamante ni moom la élèves yi war a am wala sénégalais yi. Le ministre des Finances, le ministre de la Justice et le ministre des collectivités territoriales puissent travailler ensemble pour nous proposer rapidement la possibilité, en tout cas, de rendre gratuits tous les actes déclaratifs. Au-delà même du délai de 1 mois ou de 2 mois, mais tous les actes déclaratifs et tous les jugements, évidemment, qui permettent de rattraper ces actes déclaratifs. Bu am këyit tu juddu yi nga xamante ni moom la élèves yi war a am wala sénégalais yi dafa jafe ba ñu toog ay junni ndaw ñoo xam ne amuñu ko te ñu nekk ci njàng moo xamante ni pour ñu def examen foog ñu am këyit googu ba ci certificat de décès yooyu yëpp dafa am problème léegi parce que itam néew bi bu amul këyitu juddu wala amul carte d'identité itam pour nga wutal ko certificat de décès problème la léegi ki nga xamante ni moom mooy itam certificat de mariage certificat de divorce yooyu yëpp dafa am ay problème muy këyit yoo xamante ni mu ngi bokk ci état ba nga xamante mooy état civil di nit ku nekk war ko am parce que nit ki pour ñu mën la ràññee ne yow kat ci réew mi nga dëkk wala citoyen nga da ngay am këyit ku koy wane muy première këyitu juddu boo génne àdduna itam pour ñu mën la yóbbu ci cimetière yi mën la denc officiellement te benn problème du ci am il faut nga am certificat de décès te loolu il faut que ñu yóbbu sa këyitu juddu wala sa carte d'identité pour ñu mën la ko amal loolu yëpp amul itam day am problème te da ngay gis sa koo xamante ni pour ñu suul ko sa day am problème ndax ñàkk këyit kon loolu muy lu xamante ni dafa doy waar ba ci certificat de mariage yoo xamante ni mariage yu am ay way dencante yoo xamante ni dañu war a am këyit pour war a dem tukki mu tëleen ay ñoo xamante ni dañoo dem ba mënatuñoo nekk ñu war a taxaliko certificat de divorce bi maanaam këyit gi wane ne ñoom taxalikoo nañ pour kenn ku ci nekk mën a demal sa bopp féex mu tagga tembe ndax ñàkk ay këyit yooyu yëpp nag ki nga xamante ni moom mooy Ousmane Sonko di njiitu jawrin yi da see def interministériel ki nga xamante ni moom mooy démb ci mardi bi la ci def interministériel joxe ordre ne ñi nga xam ne ñoo yor loolu muy lépp luy état civil dalee ko ci kayitu juddu certificat de décès bu nit ki génne àdduna ñu war ko denc ba ci li nga xamante ni mooy certificat de mariage waaye dencante yi ba ci certificat de décès de divorce muy waaye dencante bu nekk tàqalikoo mën naa am te yenn saa yi sax da ngay gis certificat li nga xamante ni moom mooy këyitu waaye dencante yi bi si gën a yomb mooy certificat de mariage mais des fois bi si gën a jafe mooy tàqalikoo gi da nga bëgg a tàqalikoo nit ki pour kenn ku si nekk dem mu jafe lool pour nga am certificat bi nga xamante ni moom mooy wane certificat divorce te loolu itam këyit gu si nekk dafa am solo si nit ki pour avancement am pour mu mën a changer dundam te loolu bu amulee du mën a nekk loolu nag tax premier ministre joxe si décision ferme ne comme que ay citoyens ñoo koy wër
te citoyen yi amuñu ko dañ ci joxe ndigal ñu wutal bépp citoyen sans condition ki war a am kayitu juddu nañ ko jox kayitu juddu ba pare ñu def ko ci xarala yu bees yi informatiser ko ñi nga xam ne dañoo war a am certificat de mariage itam nañ leen ko wutal sans condition mu bañ a jafe te duñ ci fay dara ak ñi war a am certificat boo xamante ni bu tas la ñu wutal leen ko yooyu yëpp kayit yooyu nga xam ne dañ koy soxla te citoyen yi ñoo koy soxla suma nee na nañ leen koy wutal te dootul am dara luñ ci fay te dootul am procédure boo xam ne da ngay ñëw sa mairie ba ñu lay laaj ay xaalis ak yéegal wàccal loolu dootu ci am te buñ ko wutee ba pare dañ leen koy dencal ci xarala yu bees yi foo ko soxlaatee ñëw ci mairie ba nga ko wutee woon boo joxee sa tur bu ñu koy tàppee di la mën a joxaat yeesalaatal sa këyit joxaat la ko kon loolu muy lu am solo loolu la ki nga xamante mooy premier ministre bu Sénégal di Ousmane Sonko wax pour ñu mën a saafara mbiru këyit yi nga xamante ni mooy gàllankoor élèves yi mooy gàllankoor waaye dencante yi mooy gàllankoor waaye ñi nga xamante ni dañoo bëgg a tas mooy gàllankoor ñi nga xamante ni dañoo faatu ba pare ñu war leen a denc ci ay cimetière loolu yëpp ñu mën ko wut gratuitement kenn bu mu ci fayti dërëm waaye nañ koy wut wutin wu gaaw boo xamante ni dañ koy denc itam nag ci xarala yu bees yi nga xam ne fu ñu tàppee sa tur rek daal di koy mën a xëcc tiireel la ko jox la ko te doo ci fay dërëm kon loolu lañ wax ñu déglu interministériel bañ ko waxee te ñu ñëw ci chronique bi. Kër Ndiaye Lo ñoom kayitu juddoo ak yu ni mel tey jii. dégg ngeen mbiru kayit yi interministériel bi nga xamante ni moom la ci premier ministre def fële sa primature ba joxee ndigal ñu mën a wut ñetti kayit yi nga xamante ni lu am njëriñ la ci dundu askan wi te kenn ci fay dara ñu def ko itam ci xarala yu bees yi yombal ko nit ñi muy kayitu juddu muy li nga xamante ni mooy certificat de décès ak li nga xam ne mooy carte mariage maanaam certificat mariage waaye takkante yi ak bu ñu bëggee tas itam certificat de divorce loolu yëpp ñu mën ko yombal doomu aadama yi ba arnaque yi ñu leen doon ci def yéeg ak wàcc yi ba di ci dàq ay élèves ak yu demee noonu mu dakk kon muy lu am solo loo xamante ni itam askan wi doon nañ ko xaar